au métier de l'économie suñu école bi nga xamantene ni fofu lañuy tagaté ndaw ñi ba nopi dal di leen di duggal ci ay bërepp ñu dal di tagatu Cheikh Ahmadou Bamba Mboup mom moko dal di initier mbokk yi xalé yi nga xamantene ni sérigraphie lañu bëgg mën nañ leen defal formation durée 15 jours informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'1 mois formation certifiée agriculture élevage informatique entrepreneuriat restauration sérigraphie mécanique auto gestion de caisse infographie maraîchage amna ci yo xamanteni ni durée bi 3 mois la yi 1 mois yi 15 jours amna sax 5 jours te li ci gëna neex moy am nga attestation bo xamanteni ni dinañ la ko délivrer bis bo paré sa formation ba paré nak ñu dal di lay tek ci benn bërëb bo mëna liggéey mbokk yi attention nombre de places limitées ouverture des inscriptions c'est à partir du 13 février mu melni tambali la ñi ngi Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 téléphone 33 857 50 19 77 460 37 37 institut bi moy dimbali ndaw yi ngir ñu am xey. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. Jiar kontaane jox cër mbokk aduna jiar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV kon am mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité donc ñuy bëggee ñëpp ñu ñuy seetaan ndax C'est le bon international la internet yëpp ñu ngi leen di bëggee di wax doolay jën ndox la doolay saxaar raay la mais doolay site internet chaîne YouTube abonnement aimer commentaire et partager yéen a ngi si mais gën leen ci nekk te ma leen di ñaanaat encore une fois dee leen seetaan vidéo yi ba ñu jeex bu leen lire titre rek commentaire bu len sétane introduction rek commentaire li ci gëna am solo ci fin bi lay nek té boko sétanul do commentaire lu positif da ngay commentaire jaar ni sujet bi jaar ni duma la mëna tontu kon nak gaay dé len sétane vidéo guddul dé len ko sétane ba mu jeex ngeen sogo commentaire bu len tontu titre bu len tontu introduction dé len tontu conclusion c'est très important parce que gis na vidéo yi ma def ci soxna Ousmane Sonko yek yenen yi yu ci bëri gaay dañuy commentaire jël sen temps mais duñ la déglu duñ la déglu ñun on fait pas des critiques ñun dañuy analyser on fait des analyses analyse yi ñuy def nak mën na positif mën na négatif mais analyse mën na neex mën na baña neex ça ne veut pas dire que da ngeen abonné wala da ngeen ñuy sétane chaque jour lu ngeen bëgg dégg lañ leen di wax loolu du nekk dëgg bu boobaa dëgg moom ak ñëpp dëgg dafa universel dëgg dafa impersonnel dëgg da nga koy wax des fois mu neex des fois mu naqari ba ci ñun ñi sax des fois ñu wax dëgg yoo xam ne duñu neex buñ sañoon duñ ko wax buñ sañoon du demee noonu mais dañ koy wax parce que moy la vérité dañuy baña génn suñu contexte ko am ñaari junni yo mayal ku la neex waye so bëggee dégg jappal C'est le bon TV kon devise bi rek lool la quoi on cherche pas à faire plaisir à qui que ce soit seetuñu aussi ngir merlo kenn dañuy def wax te yalla tax tay nak dama am mbégte parce que l'histoire joxati nañu dëgg ci mbirum liñ doon wax ni génné len sëriñ si ci politique bi comme ñun suñu genre ñu doon interpeller sëriñ si particulièrement sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké xam nga Al Bachir ñu koy interpeller ci xew-xew yi xew ci réew mi tamu nekk loo xamante ne responsabilité am da cee ne entière ñu ko ciy interpeller ay nit di ñu dal suñu kaw naan ñu dañu xamadi dañu réew xam nga dañuy sax saaga sëriñ si xam nga waruñu leen tudd ci politique ndax sëriñ yi politique guñu yoruñu parti politique seen yoon nekkul ci politique kon tey l'histoire joxaat nañu dëgg te ñooñu di ko wax dëgg la ay peut-être ils sont malhonnêtes wala peut-être xamuñu histoire u Sénégal parce que ku jëm ne sëriñ ak politique génne leen sëriñ si politique te li gën a récent rek mooy mars 2021 bi réew mi dee tàkk sëriñ Mountakha moo njëkk intervenir na Macky Sall dossier boobu teg leen ko ci suuf boobu réew mi tàkkagul ñu ne Macky Sall ne ko sama yoon nekku ci ñu dem ba mu tàkk Macky Sall woote wallu ñu ñaan opposition bi Ousmane Sonko ñu bàyyi loolu yàggul kon tey su réew mi nekkaatee ci ay tension ñu ne waat kilifa googu kat fu mu ne ñu ne da ngeen a réew waroo leen koo woo yoonam nekkul ci politique bu ngeen amee seen problème politique rek la leen ko mais loolu ñi koy wax soit que ils sont malhonnêtes dañoo dof wala dañoo xamul histoire du Sénégal wala dañoo man xawma ban façon nit lañ mais l'histoire encore nous a donné raison légui yeen ñi doon wax ni génné leen Serigne Mountakha ci politique wala génné leen pourtant Serigne Mountakha kessa nekk fi amna yeneen Serigne fi nekk est-ce que dégg ngeen ñu leen di interpeller buñ leen di interpeller d'une manière générale lañ leen di interpeller parce que ñi doon dañ daan wax
mais sëñ Mountakha ñun niñ koy interpellé wuñ ko yeneen xalif généraux yi parce que moom problème bii moom daf cee bokk maanaam acteur principal la ci te moom moo ko waxal boppam mars 2021 moom moo tax Macky Sall génnul palais bi moom moo tax révolution bi amul moom moo tax Sénégal am jàmm moom moo ne bàyyi leen Ousmane Sonko mu sell mi ne ko sang bi doo koy ku ñuy ñaan yow koy digal ñuy def la ñun sa njaboot lañ bokk bàyyi nañu Ousmane Sonko def discours historique ne ñun bugguñu jotee nguur nii bugguñu am gouvernement de transition nañu bàyyi Macky Sall mu yeggali li ko fi dese bariwul ñu def ay élections yu libre et inclusive ki yàlla jox réew mi kii sénégalais àndal nga jiite réew mi mais kii la ñuy taxé nitu fin la ba tey ñu jël bépp lu bon lu mës a xew Sénégal ci ay meurtre ñu bàyyi ñu ko def ay violence léegi ñu ne Ousmane Sonko la te violence yooyu yëpp moom lañ ko teg ak ay nitam lañ rey ay nitam ñoo nekk ci prison bi tey ñoom nee nañu nguur gi nee nañ bépp fitna bépp violence bu mës a am ci Sénégal Ousmane Sonko moo tax mu am te Ousmane Sonko il n'a rien dit que appliquer ce que la Constitution a dit. La Constitution a dit que toute population a le droit de résister à l'oppresseur, a le droit de résister ci bépp loi wala bépp mbir moo xam ne teguwul yoon. am nga droit nga bañ l'islam nangu ko diine nangu ko lépp nangu ko Ousmane Sonko ne droit à la résistance appel à la population à résister ñu ne Ousmane Sonko moo taal réew mi te moom jékkee-jékkiwul rek ne résister leen dafa nekk député ab xale bu jigéen bu tekkiwul dara porté ko plainte ci ay fen ñu xëy suba ne dañ koy jël si te même justice bii tey moom moo ne dafay jëli Ousmane Sonko te mu am immunité parlementaire am léegi bu ñuy wax kan moo respecté wul yoon ak kan moo respecté wul justice kan lañ war a wax Ousmane Sonko c'est quelqu'un qui subit lii dafa baax ñu koy fàttali mbir mi fa mu tàmbalee ba tey nee nañ BRT ba li fa yàq xaw ma ñaata milliards la ay vitres yu toj ba tey léegi Ousmane Sonko la Ousmane Sonko jékkee-jékkiwul ne résistance 2014 ba 2021 déggoo leen Ousmane Sonko ne résistance xeexut ak kenn donte mu ngi subir ay problème mais bi ko nguur bëggee sànq jaaree ko ci ay constitution ak ay loi réew mi charte ndayu réew mi moo ne bépp askan bu ñu nar a teg lu dul dëgg résister diine l'islam wax ko Ousmane Serigne Touba résister maam Alaaji Maalik résister Cheikh Omar Foutiyou Tall résister man sama maam Ndate Yàlla sama maam Demba Latyr Diagne résister sama maam Soundiata Keita résister kon résistance diine yëpp ceddo yu yëpp a ko nangu tey ñu bëgg a fitnaal Ousmane Sonko moom kon yoon la sénégalais ne ana sunu maam Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne bi dëkk bi tàkkee woon mars 2021 moom moo intervenir loon jàmm am ana sunu maam bi nga xam ne biñ jekkoo nguur gi ci moom la daw làqadu ci tey da ñun la ñu jekku ñu ngi ñaan mu ñëw defal ñu intervention loolu ce sont nos droits les plus absolus looloo tax ñun ñuy interpeller Serigne Mountakha te dañ ko war a interpeller parce que nit ki bu jaaxlee fa mu yaakaar wàllu fa lay jëmale gémmiñam yéen xanaa xamu leen Serigne Mountakha li muy symboliser ci Sénégal xamoo leen li mu tekki xamoo leen siège bi mu toog fauteuil bi mu toog lu muy tekki biir Sénégal xamoo leen Cheikhul Khadim lan lay tekki ci biir Sénégal te moom lay représenter kon moom warta lottu benn jafe-jafe bu am ci Sénégal waru cee lottu sénégalais yi di ko ci woo daf cee war a bëgg xam ne nangul nañ ko kilifteef gi mu doon xam ne nangul nañ ko cëram bi mu am au contraire ñiy woo Serigne Mountakha dañ ko nangul cër bi mu am nangul ko responsabilité bi mu am moo tax ñu di ko woo parce que nit ki fi bu jiitee fi mu jaakaar wàllu rek lay jëmale gémmiñam mais des gens malhonnêtes yuy dundee yoon bi xawma ay sëriñ lañ gis naa xawma sëriñ maam Cheikh Mbacké la xawma benn sëriñ dem RFM matin moom it ci ndigal gii Serigne Mountakha jox Ousmane Sonko dinaa ci ñëw mu ciy wax yu ñaaw ay nervi marabu di charger Ousmane Sonko ba tey te doo xam fan lañ ko teg su dee da ngeen di politique dem leen ngeen def politique ngeen jàkkaarloo Ousmane Sonko am politique mais bëgg a jël justice bëgg a jël tarixa yi di ko dóor ci kaw Ousmane Sonko Serigne Mountakha l'histoire nous a donné raison su doon yoonam nekku ci tey du intervenir bay jël ay cadeau di ko yóbbul Ousmane Sonko di ko ñaan njekk encore une fois kon ñun li ñuy wax dañ koo xam yéen ñu doon wax yoonam nekku ci tey xanaa rus ngeen yoonam nekku ci ngeen doon wax yéen ñu doon wax ne amee lu ñu bor te moom mu waxal ko boppam xanaa tey rus ngeen yéen ñu doon saaga Maimouna Bousso di saaga Kona di saaga kilifa créer seen benn lobby nekk ay politiciens bëgg nguur gi sax fi nooteenge bi sax fi ngeen bëgg a làqatu ci ginnaaw ay sëñ Mountakha ak ay tarixa bëgg a ñi bëgg sëriñ ñi formal leen ngeen bëgg leen wane ni ñoom ñoo bon xanaa kay ki jaaxle ne man sama kilifa laay woo mais kooku kay nangu na ko yilif li doon bon kay mooy problème am sénégalais yi taxaw ne suñu yoon nekkul ci kenn mais on a jamais chaque jour ndigal la ñuy jëfee heure bu ñu musaan yëkkati dara Serigne Mountakha bu waxee ñu bàyyi bépp kilifa bu waxee ñu bàyyi kon ñun dañoo bëgg am kilifa c'est que lu jafe mooy ndawi Sénégal dañoo bëgg ku leen yilif di woo ñi leen bëgg ñu bëgg ñu yilif leen ñu leen waroo leen woo pour ñu yilif leen
suñu yoon nekku ci te bu bëy réeree sa may fay kër njugub heure bu lakkee la kaale kër bi tax Sénégal bu amul jàmm kenn du am jàmm munoo am jàmm say njaboot amuñu jàmm kon interpellation bi ñuy interpeller kilifa diine yi c'est très normal c'est très logique dans l'histoire de ce pays pouvoir temporel ak pouvoir spirituel dafa mës a lëkkaloo ca jamonoy Senghor jamonoy Abdou Diouf ak sëñ Abdoul Ahad jamonoy Serigne Saliou ak sëñ Abdoulaye Wade ba ci jamono bii avant sax yooyu dafa am une relation bu normale bu am diggante les chefs religieux ak li nga xamante ne mooy pouvoir temporel bi mooy nguur saa su nekk Alaaji Abdoul Aziz Dabakh léegi kon tey te en 21e siècle ay nit bëgg a toog naan ñu génneel leen sëriñ si politique bi seen yoon nekku si te ay sëriñ am fi ay parti politique ay doomu sëriñ di fi politique mu nekk lu dagal nekk lu jaadu moo tax sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon na ko biñ naan ko waa yow sëriñ nga est-ce que war ngaa politique naa nga mu ne bu dee lu baax la de ñëpp a ko war a def waaye bu dee lu bon la amul doomu sëriñ amul kii ñëpp a ko war a bàyyi. kon réduire boobu ñu réduire langue bi gars yi dañoo ñëw dindi ko xam ni kilifa diine yi responsabilité bi ñu am ci ñun sax nguur gi amuñu ko ci ñun kon sëriñ Mountakha tey joxaat nañu dëgg ñun ndaw ñu ko doon interpellé naan ko sang bi Mbàkke Bàlla maam dangaa war a wax parce que sa kàddu dafa am njariñ sa kàddu bu amul woon njariñ duñ ne la waxal kon ñi naan la noppil ñoo la bëgg a jaxaseeg sénégalais yi ñi naan la sa yoon nekku si ñi naan la yow bul politico te ñun waxuñu la nga politique ñun waxuñu benn kilifa diine ne politique mais histoire bi muy départ Serigne Mountakha daf cee joué rôle bu am solo kon su demee ba egsi fii yoon la ñu interpellé ko parce que daf cee bokk même bu ci musul woon wax sax war nañ ko interpellé parce que mooy sunu Serigne mooy dafay représenter lu symbolique waxuma la nag mbir mi daf cee bokk ba wax ñu daf ñoo ameel bor boobu nag lañ koy wax maam dimbali ñu ngir yàlla bor boobu nga fayal ñu ko ci Ousmane Sonko mii ñu yaakaar ginnaaw yàlla dañ ko yaakaar ci réew mi développé dañ ko yaakaar ci toog ci réew mi tekkee fi dañ ko yaakaar ci suñuy ressources réew dañ ko yaakaar ci am retrouver waat suñu souveraineté réew boo xoolee mbooloo mi ko topp ñeenti nit bëgg a xañ bëgg mbooloo moomu seen leader nga xam ne ñii ñoo soxor Macky Sall Ismaïla Madior Fall Antoine Diome xoolal keroog Ousmane Sonko bi mu ñëwee Touba mbooloo mi ko topp te ñoom ñëpp Serigne Touba moo nekk seen xol ñooñu ñëpp tey sëñ Mountakha mooy seen Serigne xoolal mbooloo moomu topp Ousmane Sonko di yuuxu di jooy topp ko ba ci biir jumaa ji tey mbooloo moomu yëpp tey seen njaboot lañ Mbàkke Bàlla Issa te dañoo bëgg Ousmane Sonko bokk ci sa njaboot kon tey képp ku naan la sa yoon nekku si rek comprendre képp ku naan la yow waroo cee wax rek comprendre parce que ñi Ousmane Sonko sa njaboot la ñi bëgg Ousmane Sonko topp ko yëpp bëgg yaa ko gisal sa bopp biir Touba si sa njaboot lañu kon tey ñooñu ñëpp dañuy seetaan ñu ñàkk seen rêve boobu ñu am nga xam ne ñoom li ñu bëgg rek mooy bisu élection jot ñu dem ci bureau de vote ndànk ci njëkk ak teraanga votel ki ñu bëgg ci pacifiquement démocratiquement kooku soo ko mayul mu exprimer wu démocratiquement su violent wee yaa tax mu violent parce que violence dafa am lu koy kar mooy que nit ki lu mu violent soo ko bàyyee mu exprimer ay voix am ci côté démocratique maanaam su ko yoon waxee mais kooku du am violence boobu dootu ko utile mais li tax nit ñi di violent di résister wala ñuy bañ di xeex wala révolution yu am yépp mooy nit ñi dañoo dem ba dañ leen xañ seeni àq yi gën a primaire te Sénégal loolu moo fi commencé di am kenn amatul sañ-sañ wax sa xalaat bu opposé ak nguur kenn amatul sañ-sañu élection jot nga ni man damay bokk ba tii 6 mois moins de 5 mois des élections amul benn candidat bu mën a waat ni man damay bokk élection ci kenn rek la dépendre muy Macky Sall mais loolu du souveraineté loolu du démocratie loolu ak yi ñu amoon sax en 2012 yépp dañ ko bafoué ñun on est en recul démocratique plus de 60 ans ndax si 60 ay Senghor lañ gëjoon di dissoudre ay parti di tëj ay nit mais lii am ci nguuru Macky Sall musul am dañoo arrière suñu démocratie ak suñu jàmmi réew dañ cee arrière plus de 60 ans te sax lii moo gën a yées léegi lii dañ koy xeex parce que bépp injustice ci àdduna ñi ko xeex yépp dañoo taxaw bañ injustice dañ koy xeex et liberté kenn du ko quémander la liberté ne se quémande pas ne se donne pas ça charge te dictateur kenn du ko ñaan dictateur kenn du ko saraxu dictateur kenn du wane faiblesse ci kanamam kon Serigne Mountakha Mbacké yàlla na yàlla guddal say fan encore une fois li nga war a def nga def responsabilité bi mais li ñu bëgg Ousmane Sonko grève de faim bi muy def dañ ko obligé te de dañ koo jàpp ci lu dul dëgg tooñ ko jiñ ko sàcc portable jiñoon ko viol jiñoon ko lu ne yàlla setal ko ñu ne ko allah kulli xaal yow dinañ la tëj ci kaso bi kon Ousmane Sonko ni ko l'islam waxee mooy bu ñu la tegee lu dul dëgg nga bañ ko résistance boobu la nekk di deful grève de la faim ba pare ñu tere ko
ay njabootam indil ko lu mu lekk kon moom li muy def dëgg la mun nañ ko tuddee grève de la faim mais dafa am cëslaayu injustice bu mu ciy xeex te loolu l'islam moo ko digal kon li njëkk mooy ñii dóoree Mbacké Balla Aïssa pas bi nga teg nag nangul nañ ko on le prend parce que ñun moom li ñu bëgg rek mooy déggoo ak yéen bu ñu sañoon Mbacké Balla Aïssa duñu réeroo ak yéen ndax amuñu ñu dul yéen waaye pas bi nga teg dafa am benn pas de géant boo xam ne mooy régler le problème mooy dóorkat bi ak tooñkat bi ñu téye loxoom Ousmane Sonko place am du ci kaso bi bañ koy jox ay tàndarma foofu muy lekk place am du biir kaso place am xoolal du kaso Ousmane Sonko mérité wul dugg kaso deful lu tax muy dugg kaso kon place am du kaso ñi seen place nekk kaso tey ñoo jàpp Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi kon Ousmane Sonko Mbacké Balla Aïssa li ñu lay ñaan mooy Ousmane Sonko place am du kaso te buñ ne lee mën nga ci dara kon dañoo bëgg dóorekat bi mu arrêté dóoreem bi te bàyyi Ousmane Sonko mu ñibbi këram ak les 1200 et quelques détenus ndax ñëpp say njaboot lañ ñun lii la ñu wax te lii la ñuy naan te dañuy continuer di leen interpeller ndax bu bëy réeree sàmmay fay kon ñi leen di wax ni xale yi di leen interpeller dañoo reew wala dañoo di leen génnee nga jëpp yoonu murit ku leen neexul ngeen ne génne ngeen ko ci mel ni yéen a ko sanc borom liñ ci doon daj borom asiru borom jaari batu maraqib borom irham jami alwara nga xam ne lu ne la daj ngir taxawal yoon bi mais yow konaa neexu la wala kii wax na lu la neexul rek doo murit génnee nit ñi si mouridisme di dàq nit ñi ci yoon bi mel ni yéen a ko moom wala seen bàyyi ko moom kon l'histoire encore nous a donné raison que ni Serigne Mountakha Mbacké acteur principal la ci liy xew ci réew mi waxuma la nag ci mbirum Ousmane Sonko ak Macky Sall kon daf cee war a intervenir te intervenir na ci kon wan na leen ni yoonam a ngi ci yéen ñi doon wax ni yoonam nekk ci moom politiqueul lii du mbirum politique mbirum paix sociale la mbirum jàmmi réew mi la mbirum dalu askan wi la te dalu askan wi rek moo teg Serigne Mountakha fee ci Touba loolu kese moo tax muy sonn la preuve bépp jafe-jafe mu sa am Sénégal yëkkati na ay koppar joxe wala mu investir wala mu wax ci xalaatam kon lii du mbirum personnel lii mbirum patrie la mbirum avenir u Sénégal la kon lii moo tax ñu la ciy interpeller Mbacké Balla Aïssa kon yéen naafeq yi nekk autour ci sëriñ yi wala nekk ci tarixa yi kele seen lobby bokk ci parti bëgg a diaboliser ay nit yéen a malhonnête yéen a bon mais sëriñ si ñoom xam nañ seen responsabilité ci seen digganteeg askan wi ak seen digganteeg way politique bi ndax lépp lu mën a am Macky Sall mii rek bi mu jàppanteeg Ablaye Wade sëñ Mountakha moo jàpp ci loxo bii jubóole kon yéen naan politicien problème am ay taalibi Serigne Touba ni ci ay jafe-jafe ñu ne nañu woo kilifa gi pour mu ñaanal leen ngeen ne génne leen ci kilifa gi yéen lu ngeen na isolé leen pour rey leen loolu ngeen bëgg dinañ woo kilifa yi ñu yëg ko ndax ñu mën a intervenir la preuve kilifa yaa ngi noonu di intervenir te intervention bi mooy nañu libérer les innocents ci prison bi nañu libérer Ousmane Sonko nañu libérer képp ku jàpp te teguwul yoon ndax buy jur du jur jàmm te lépp lu muy jur après ci njaboot gi lay wàcc te njaboot gi yeneen njaboote Mbacké Balla Aïssa kon ñii man lii laa amoon lu may wax ci visite bi waa Yewwi def ci taxawaay bi sëñ Mountakha def cadeau bi mu ko yóbbul man nag day bàyyi grève de faim wala bàyyiwul loolu ay yëfu Ousmane Sonko la mais man daal li ma wax mooy pas la xëy na benn pas la c'est pas encore suffisant mais wàññi ci benn lay commencer benn pas la sëñ Mountakha am na acte bu mu def on le prend dañ koy jël avec bras ouverts mais nag li ñu soxla te li war a nekk mooy Ousmane Sonko ñu may ko jàmm ñu génnee les détenus yi nga xam ne innocent lañ ci kaso bi bàyyi Sénégal noyyi jàmm am ci réew mi ku nekk di fakkee say occupations élection jot mu am élection yu libre et exclusive kenn ku nekk dem jongante képp ku yàlla jox réew mi nga jël ko lii mooy dëgg te lii mooy indi jàmm ci réew mi leneen lu dul loolu keneen ku dañuy maanaam xalu ndéef lay doon rek day gëm waaye du fay kon nag gars yi lii moo nekkoon waxtaan bi ngeen baal ma ngeen gën di abonné di gën di partager et ngeen xam ni le meilleur reste à venir merci encore une fois asalaamaaleykum wa rahmatullah yes we can yaa ngeen jëf